jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info daanaka léegi ni démb yemoo lundi le 12 février 2024 maanaam altine fukki fan ak ñaar ci yemoo ci atum 2024 gi ñu nekk mën nañ ne ñi nga xam ne ñoo di la sam ñaboot nekk ci prison yi la ci yenn prison yu wute yi ci mim réew du Sénégal daal dinañu woon dajale foofee ca Walfadjri ngir kat daal di ñaxtu jooy bu baax a baax ngir état bu Sénégal tànkamlu bi nga xam ne saa su ne daf kaa tànkamlu jëmee ko ca ñoom ba tax na ñooñ ñi leen daal di addu bu baax a baax am lu leen métti lool ñu dem foofee nga xam ni moo di Walfadjri ngir jooytoo ko fa ngir kat askanu Sénégal gi la ñu daal ci def seen kéemtalaay kattan waaye ki nga xam ne tey jii moo di njiit réew mi la di président Macky Sall daal di artu bu baax a baax ngir dimbali leen daal di leen yërëm ndax kat moom mi la mooy bàyyi nation bi waaye kat mooy ki nga xam ne mooy war a yërëm waaye tamit mooy ki nga xam ni daal na ko mën nañ ne bàyyi la ndax lu mu dee daal dina jur loolee nag ñoom ñuy ànd am cri de cœur bu mat sëkk daal di métti lu jooytu bu baax a baax foofee ca Walfadjri fi nga xam ni moo di télé askan bi daanaka mën nañ ne jamono guñ toll nii li nga xam ni moo di crise politique bi lee gis nga ci mim réew du Sénégal ndax kat kii la di njiit réew mi moo ko daal di annoncé ba tax na xam ne mën nañ ne loolu sax moo tax mu daal di pousse élection yi ba décembre bii ñu jëm ngir kat lépp mu mën a nekkaat ci yoon waaye nag mën nañ ne ginnaaw bu ñu jigee foofu coowu amnistie mën nañ ko jamono gi ñu ngi koy ruumanaat bu baax a baax dox ci diggante ki nga xam ni moo di Macky Sall ba jàpp ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ak président Macky Sall ndax kat daanaka mën nañ ne li nga xam ni moom la dialogue bii di président Macky Sall daal di bëgg ak lu mu ci àddu wax ci fan yi yëpp ñëpp bokk nañ dëggandoo ko mën nañ ne dara warlu ko dara dul fexe kii di Ousmane Sonko moo gën a nekk important ci dialogue boobu bile daanaka bu ñëpp demoon sax te Ousmane Sonko demul mën nañ ne dialogue boobu day xaaw a des manque bu baax a baax te loolu képp koo xam ni chroniqueur nga nekk jàngat ci politique xam ne gis nañ ko rawat nañ ñi nga xam ne ñoo nekk ci la situation politique bi ñu toll rawat na ci mim réew du Sénégal daanaka mën nañ ne ki nga xam ni nag moo di Moustapha Diop daal di àddu jëme ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum amnistie ndax kat day xamle bu baax a baax nekkul ab nit la ñuy amnistie waaye nag ab loi lañ daal di amnistie ci loolee mu daal di indi ci li jiitu ci li yàgg ci ki nga xam ni moo nekkoon ab député foofee ci Assemblée nationale daal di wéecu turu Ibrahima Isidore Ezzan nekkoon ak kenn ki nga xam ne député la ci jamonoy kii di président Abdoulaye Wade moom nee na daal moom Moustapha Diop daal di xamle bu baax a baax ginnaaw bi nga xam ne ni atum 80 ba jàpp 2000 mun nañ ne coow li fi amoon ci politique ak ci li nga xam ni bëri woon na ay gaañu-gaañu ak ñi ci ñàkkoon seen bakkan ak crise politique boobalee mën nañ ne kooku dafa sàkk woon ngir kat dugal ab loi bi nga xam ni moo di amnistie foofee ca Assemblée nationale ngir kat crise politique bi ak lépp lu jëm ci wàllum dee ak yu ni mel ñu daal leen ñu dugal loi bi nga xam ni moo daal di jégale lool bu baax a baax waaye nag mën nañ ne jamono jooju ak jamono gii bokkul benn yoon ndax kat li waral li ni mel mën nañ ne fii crise politique bi ñu fi gis daanaka lu ci ëpp kii di président Macky Sall wala ñenn ci ay ñooñam ñoo ko teg ndax kat daanaka mën nañ ne président mii di fi bu ñu xoolee mën nañ ne képp ku topp politique bu baax da ngay gis ni rek dafa bëgg a protéger ñi nga xam ne ñoo daal di nekk ci ginnaawam ndax kat daanaka bis bi fi jógee moom kase bëriwaat na 2021 ba jàpp li nga xam ne moo di 2022 2024 ñi fi nekk ci AID wala sax CPI ana tey jii ndax kat li nga gis nii dañ ko nar a bàyyi mu daal di jàll ñu def li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi daal di dugg ñu tey jii mën nañ ne dina arranger bu baax a baax Ousmane Sonko dina arranger bu baax ñi nga xam ni dañ naan détenu politique waaye ba léegi wala ay détenu tey jii bu fekkee ñoon ñi lee mën nañ ne loi d'amnistie bi daal di dugg est-ce que ëllëg ñi nga xam ni tey jii ñoo ñàkk seen i doom ñàkk seen i jarbaat ñàkk seen sët ñàkk seen ñooñ ni ñu mujjee loolee jar na nekk mbir bi nga xam ne lu jar a bàyyi xel la kon daanaka loi d'amnistie bi ba ñi nga xam ne ñoo di suñ mbokk politiciens yi jiite ñu bala ñu kaa waxtaanee wala ñu koy def war nañ xeltu bu baax a baax ni Sénégal gi ñu toll dafa nekk ñetti Sénégal benn Sénégal gi moo di président Macky Sall ak i ñoñam benn Sénégal gi dafa nekk président Ousmane Sonko ak i ñoñam beneen Sénégal bi dafa nekk ñi nga xam ne ñoo di détenu politique gi ak seen ñoñ waaye beneen ba fa des mooy dafa nekk ñi nga xam ne ñoo dee ci bopp bi léegi 2021 gi amaana lu fi nekk ci ay coow ak jafe-jafe ñu ñëpp ñu daal leen génnee bàyyi leen ñu daal di ñibbi seen kër Ousmane Sonko naka noonu élection yi di ñëw mu daal di bokk waaye nag ñi nga xam dañaa deele kon daanaka ñoom de seen njaboot ñu daal di perte ñoom dañuy perte seen njaboot perte kon nag loolu nekk na mbir bi nga xam ni daanaka ñu bëri ñu ngi naan loi d'amnistie waaye loi d'amnistie boobu la kenn ku nekk war na ci def ab jàngat rawat na ñi nga xam ne ñoo faroo ba tax na sax ñi nga xam ni ñoo yor fii de di yor seen njaboot yor ñi nga xam ne tey jii mën nañ ne bokk na ci li nga xam ni
ak ñii gis nañu ak mbir bi nga xam ne dafa jëmee ci ñoom faroo bu baax a baax te ñi nga xam ne ñoom ñi lee ñàkkoon nañ seen bakkan ngir seen njaboot gi le ñu daal di teel artu ci ñoom addu xam ni kat lii bi la mbir bis bu jëmee ci mim réew di Sénégal gi le mun na am daanaka ci lu bëri li nga xam ne lu mu daal di jur la loolee nekk na ay mbir yi nga xam ne lu daal di am solo la waaye nag lu mënta am ba am dinañu xool bu baax a baax mbiru coow amnistie bi nan lay mujjee fan lay mujjee ci mim réew di Sénégal tey jii mën nañ ne moom mi nag nga xam ne moo di Moustapha Diop daal di adduwaat xamle bu baax a baax lu ci jiitu ba am ci solo mooy nañu bàyyi xel bu baax a baax lépp lu mënta am lu ne nañu bàyyi xel ëllëg lu mu war a mën a jur ci dialogue loi amnistie boobu le nga ñu bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci atum 2021 ba jàpp 2024 gi le loolee tamit lu jar a am solo la ndax du question que nit la ñuy amnistie waaye ab loi la ñuy amnistie te loi boobu le mën nañ ne bis buñ ko amnistie ba dialogue bi jàll mën nañ ne kon nag président Macky Sall 2021 ba tey ji le mën nañ ne lépp lu fi amoon ci ay njuumte ak njàkkare loolu lépp dafay daal di jaar ci géej ga am na solo ndax jàmm Sénégal loo ko jëndee lu ne jar na ko waaye tamit fàtte ñi dee ak li leen rey lan la loolu de war nañ ci ubbi ab enquête ba ñi nga xam ne tey jile ñoo farawoon loolu daal di nekk mbir bi nga xam ne ku ci am satisfaction normale ndax kat loole dina bokk ci li nga xam ne li daal di am solo la amnistie am na solo dialogue am na solo ndax kat lépp loo gis si nekk jàmm moo ko gën te jàmm gën lépp lu dul ay waaye tamit baax na bu baax a baax bala ñaa lijjanti wàllum amnistie lijjanti ñi nga xam ne ñoo di Sénégal gile li fi lëjoon ba pare ci lenn ci li nga xam ne moo di pouvoir bi fi nekk loolee tamit dina daal di am solo bu baax a baax ndax kat njuuj njaajoo ji la ëllëg keneen ku dikkati mu bañ ñu def lu ñu mel ndax kat amaana bu ñu bàyyee mu jàll ëllëg keneen kuy dikk bu tollee fii ba dem ba war a dem dafay proposer li nga xam ne moo di loi d'amnistie du samay wax gaa yi nga xam ne ñooy faro ci langue politique bi la wax gaa yi nga xam ne saa su ne ñoo nekk ci Sénégal gi la wax gaa yi nga xam ne saa su ne ñoom ñi lee mën nañ ne gis ñu benn yoon loi bi ñu war ko def ndax kat li war li ñu mel bëri na ay jafe-jafe yi nga xam ni loolu la ñu war a xool ba pare ñi nga xam ne tey jile loolu yoon dafa nekkoon seen kaw wala ak porte plainte nekkoon seen kaw loolu lépp ñu boole saytu ko pare mu daal di ëpp solo que ñu nar a ñëw rek bis ni tey ji daal ne loi bii la amnistie nañ ko wala loi bii la lii def nañ ko loolu nag lañ daal di xamle woon tey Moustapha Diop indi ci ab jàngat ak leeral bi nga xam ni lu jiitu mooy am solo gi mu am solo waaye tamit lu jiitu tamit mooy fexe la tout daal di xool jëm ci li nga xam ni moo di loi bi li mu mën a jur ëllëg bu leen di fàttee abonné aimer partager commentaire like ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu